Jeux du monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Ndiaye créateur. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi ne vidéo lii chaîne bi la ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi gën a bañ a gudd en fait dañuy yemale ko fii et ñu commencé les choses sérieuses merci. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah bienvenue sur votre chaîne la clé du monde numérique ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi ak ànd bi ngeen ànd ak ñun. di leen fàttali aussi ne bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi di commenter bu fekkee am na lu ngeen bëgg a wax et ñi profité woo di leen wax ne weeru koor mi ngi ñëw ñu ngi leen di ñaanal yëpp ñu war ci jàmm di baalu ak ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaan yàlla ñu teewee ko ay déwén yu bëree incha allah donc tey dañuy ñëw ci InDesign ñu wan leen nu ñuy defee animation dans Adobe InDesign et après ñu wanal leen ni ñuy defee des interliens et tout ça comme ça da ngeen mën a am yeneen affaire yu garaaw avec Adobe InDesign incha allah donc pour vidéo bi nag gudd dañuy commencer avec ñu créer benn nouveau document comme fichier nouveau et nouveau document raccourci contrôle N et ici mën nañu jël web comme d'habitude et ici on peut changer la longueur et la hauteur mën nga jël 800 sur 600 ou bien quelque chose comme ça 300 sur 150 pixels 150 pixels bu fekkee nekkul pixel fii nga koy changer nga def ko pixel sinon boo ko defee centimètre fekk pixel nga soxla boo defee exemple centimètre comme ça boo defee 150 ak 300 fekk mi ngi centimètre soo ko defee pixel du nekk lii yaa ngi gis 300 pixels yi rek mu ngi nekk 10,58 centimètres donc bu fekkee ne pixel nga bëgg da nga koy changer nga def ko pixel bu fekkee centimètre aussi nga bëgg nga changer nga def ko centimètre ndaxte yaa seen kii bokkul en fait ok pixel ici en bas après yaa ñu def créer mën nañoo def benn page ok ñu créer ñu wax leen nu ñuy defee animation donc ñu leen wax aussi bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné di like vidéo yi aussi pour mën ñu yokk doole bu fekkee am na loo bëgg wax nga def ko ci commentaire incha allah ok on a ça l'aperçu on enlève ça ok léegi ni ñu defee animation c'est simple avec l'animation da ngay indi sa ay image ou bien faire du design ou quelque chose comme ça mën nañu jël outil texte ñu bind ñu créer benn zone de texte comme ça ñu créer benn zone de texte comme ça après mën nañu bind la clé du monde numérique la clé du monde numérique comme ça on peut changer sa propriété dans propriété on peut changer la police d'écriture ici on prend quelle police
on va voir. On prend ça et on change bold italique pour voir. OK. Et on peut changer aussi la couleur en bleu et on valide. On prend l'outil sélection et on valide ça. On peut diminuer ça. Et ici, on peut placer ça quelque part comme ça. Vous voyez, on peut placer ça ici. Vous voyez. Après, mën nañu indi quelques images duñ ci chercher pour faire quelque chose de loin dañuy xool lu mu gën a gaaw nañ gën a comprendre rek yéen a gën a xam léegi dañuy importer image raccourci CTRL D bu ñu importer ay image exemple là on prend ces images là on fait CTRL pour sélectionner on fait CTRL pour sélectionner les 3 images exemple et on fait ouvrir on dessine notre première image ici on pose ici notre première image ici deuxième image ici et troisième image ici. Vous voyez, on a nos 3 images et on a nos 3 images ici et on peut déplacer les images quelque chose comme ça. Oui. bu fekkee ne danga déplacer image bu coupé rek xam nga ne dafa génn cadre bu bleu bi en fait mën nga ko liyaat. OK, on a ça on fait cette animation et après ñu wan leen nu ñu defee les boutons nu ñuy defee yeneen kii OK donc pour ñu def animation bi dangay ñëw fii nga jël animation mën nga ñëw fenêtre bu ñu ñëwee fenêtre dans objet interactif dans objet interactif on a animation ici donc ñun am nañu ko bu fekkee ne indi ko ba pare mën nañu ko placer fii ñun am nañu ko ba pare donc boo ñëwee tey exemple ma daal jël sama la clé du monde numérique bi mbokk animation damay cliquer ci animation bi bu fekkee ne lii boo ko da ngay dem foofu noonu OK animation bi mën nga ko animer ak différentes animation yoo xam ne mooy disponible de animation yi ñëwee fii yii yëpp ay animation la ay animation la bii mën nga ko wax zoom avant ak zoom arrière OK zoom avant bu fekkee da nga bëgg muy apparaître zoom arrière bu fekkee da nga bëgg muy disparaître comme exemple zoom avant mën ko wax def fii durée bi comme vous le voyez ici zoom avant mën nga ñu xool animation yi après apparition vous voyez apparition bokkul ak zoom avant moom day jékki-jékki rek mu ñëw après apparition on a aussi disparition vous voyez disparition moom day apparaître après mu disparaître on a aussi fondu entrée comme vous le voyez fondu entrée vous voyez on a aussi rotation 90 degrés horizon rotation 90 degrés vous voyez am na rotation yëpp am na aussi danse comme danse vous voyez am na aussi galop vous voyez lii lépp ay animation la yaa xool bu la neex nga jël ko léegi fii mën nañu jël zoom avant ici et on fait quoi ñu ne ko durée bi mu nekk 1 seconde exemple comme ça ñu ne ko la lecture ici dafay nekk lecture mu nekk une fois wala mu nekk 2 fois bu ne ko une fois benn yoon la koy def après mu taxaw bu ne ko 2 fois exemple ñu xool bu ne ko 2 fois après ñu def aperçu on va voir ce que ça donne aperçu donc bu fekkee ne abonné go bul fàtte abonné bu fàtte aussi di like vidéo yi vous voyez yaa ngi gis 2 fois lay def après mu taxaw OK après ñu jël animé nga buub ba pare
ñu ne ko bii bu ñëwee pare na bii ñëw léegi damay ñëwaat ci animation bi ma naan ne ko yow da ngay jugee gauche jëm entrée rapide entrée rapide arrêt et sortie entrée rapide pause sortie rapide vous voyez yëpp ay option la léegi am na fii nii entrée rapide par le bas am na aussi entrée rapide par la gauche mën nga jaar entrée rapide par la gauche vous voyez mu posé na ay image kelem durée 1 seconde et ici on le dit une fois et après ñu jël bi ñu ne ko lan bi entrée rapide ñu ñëwaat fii ñu sélectionné ñu ne ko entrée rapide par la droite ou bien entrée rapide par le haut mën nañu jël pas entrée rapide par le bas entrée rapide par le bas durée 1 seconde et quelque chose comme ça ñu daal di ñëwaat fii nii ñu daal di ñëwaat fii ñëw sélection ñu ne ko entrée rapide par la droite entrée rapide par la droite durée 1 seconde et quelque chose comme ça léegi bu ñu defee aperçu da ngay gis ne am nañ suñu animation donc yow mën nga see def ay éléments lépp lu la neex mën nga ko def vous voyez après bii ñëw na 2 fois vous voyez c'est ça l'animation dans Adobe Premiere Pro dafa nekk benn logiciel boo xamante ne nii c'est trop développé xam nga da ngay def sa ay animation sa ay flyer sa ay lépp lu la neex mën nga ko defee fii nii léegi mën nga yokk fii nii ay éléments tout mën nga ko def sa ay décoration xam nga mën nga jël ay cadre nga tracé sa ay rectangle et tout def sa décoration ba mu neex ba mu rafet xam nga changer sa fond changer lépp mën nga ñëw propriété ici et on fait ça fond exemple on fait un fond quelque chose comme ça fond on déplace ça en déplaçant dans calque si tu ne trouves pas ici les calques si tu ne trouves pas ici les calques tu peux venir directement dans fenêtre et tu coches le panneau calque ça devrait être quelque chose fenêtre calque contour calque c'est ici F7 ok après mën nga ñëw fii nga déplacer calque bi yaa ngi gis rectangle mu nekk en haut moom moo tax mën ko déplacer ici pour mu nekk en arrière vous voyez mën nga def sa détourage yëpp Photoshop avant ngay indi fii nii en fait lépp mën nga ko def fii nii donc mën nga def lii même animation bi lii mën nga ko animer bii mën nga ko animer bii mën nga ko animer comme niñ animé woon sànq yëpp mais boo ko animé en fait une chose boo mujjee animé rek buum mooy mujjee ñëw animation boo njëkkee animé buum mooy njëkkee ñëw animation ni nga toppalantee noonu lay toppalantee ci animation yi donc bu ngeen bëggee benn affaire njëkk ñëw da leen ko njëkk animé bii mën nga ko ñëw nga ne ko lan entrée zoom avant moom tamit comme bii zoom avant vous voyez baa moon leen buñ defee aperçu moom du njëkkee ñëw moom mooy mujjee ñëw en fait yaa ngi gis moom mooy mujjee ñëw tey bu la neexoon nga njëkkee ko animé moom mooy njëkkee ñëw instant yii nii moom mooy nekk mujjee ñëw ndaxte moom lañu mujjee animé vous voyez donc yaa ni lañu defee animation yi dans Premiere Pro donc dañuy dindi yi yëpp ñu wan leen quelque chose plus développé ok ni ñu defee des interlignes et quelque chose comme ça donc yaa da ngay ñëw ici tu créer nga créer benn lii avec nom CTRL Z avec l'outil texte tu crées un jaune de texte comme ça tu prends cet outil et tu as comme ça votre jaune de texte comme ça si tu fais clic droit objet interactif convertir en cache à cocher mën ko def cache à cocher mën nga convertir en liste virgulante en jaune de liste convertir en case d'option convertir en champ de signature convertir en champ de texte yëpp mën nga ko convertir tey bu nga defee convertir en cache à cocher exemple ni vous voyez am nañ benn cache boo xamante ne nii c'est cache à cocher donc mën nañoo wax ne ko mën nga ñëw fii après nga ne ko lan cache à cocher bi yëpp mën nga ko def comme atteindre la première page la dernière page affaire yëpp comme ça bu coché cache bi dafay dem ci première page bi wala mu ñëw dernière page mën nga def fii nii entrée URL bi boo ko entrée
soo entré URL bi après dana leen wan ci mu gën a développé. cache à cocher des fois nga gis benn exemple benn site boo xamante ni da ngay cocher comme ça ñu naan la masculin ou féminin ngay cocher masculin wala nga cocher féminin on le fait comme ça da ngay ñëw fii nii nga cocher bu fekkee masculin nga jël nga cocher tey boo ñëwoon da ngaa ñëw fii nii dañu koy def interaction ak beneen page comme ça exemple fii atteindre la page suivante bi mën nañu ko relier ak page suivante bi mën nañu ko def exemple masculin moom moo nekk page suivante boobu noonu am beneen page précédente xam nga boo xamante ni dañ koy def féminin wala xola boo ne woon atteindre la première page après atteindre la première page imaginez la première page lu ma fa nekk les choses masculins comme ça benn affiche boo xamante ne nii pour góor ñi la quoi am deuxième page boo xamante ne nii am beneen bouton am beneen page boo xamante ne nii première page boo xamante ne nii ce sont les pour ay affaires yoo xamante ni pour jigéen ñi la donc da ngay ñëw boo créer bouton ni pare nga ne ko atteindre la première page bu fekkee dafa atteindre la première page góor ñi lay nekk bu fekkee ne comme ça nga di bind fii nii homme nga bind fii nii homme pour les hommes en fait après nga ñëw fii nii nga bind fi pour les femmes exemple quelque chose comme ça nga ñëw fii nga ne ko pour les femmes nga bind fii nii pour les hommes nga defa beneen bouton nga def pour les femmes donc bu xëy dafa coché bu fekkee homme la bu coché fii nii dafay ñëw si page homme yi bu fekkee ne femme la bu coché fii dafay ñëw page femme yi est-ce que vous avez bien compris ce que je voulais dire donc mën nañu ñëw fii exemple li mooy nekk cache à lii bi léegi mën na ñëw exemple bu ñu créé woon beneen tey exemple nii ñu daal di jëlaat outil sélection nii mën nga ko def liste déroulante ñu convertir ko objet interactif convertir en zone de liste exemple on a ça tey élément de liste yi mën nañoo ñëw fii plus non élément de liste bi tey mën na ñëw fii ñu daal si def exemple univers graphique et on peut ajouter on a univers graphique premièrement et on a deuxièmement on a Ndiaye créateur et on ajoute et on a Al Aziz comme ça on ajoute et on a Mustafa Noreyni comme ça on clique et on a exemple on a Maktar exemple on a Maktar comme ça on ajoute et on a Badara comme ça comme ça vous voyez ce que ça donne léegi boo defee nii ba pare soo defee nii on a cette liste si on fait comme ça si on enregistre ça exemple fichier importer on va faire tout après on enregistre pour voir on crée aussi un autre comme ça on crée ici on crée une forme on change la couleur le fond on change le fond exemple bleu on enlève le contour exemple comme ça on fait clic droit objet interactif convertir en bouton bu ñu convertir en bouton ici on fait plus on fait atteindre l'URL exemple ici
des fois nga gis benn page boo xamante ne da ngay cliquer ci page bi mu yóbbu la ci benn site. C'est ici qu'on fait copier-coller le lien du site que vous voulez mu accéder foofu. Par exemple mën nañu ñëw Google ñu xool benn site exemple ñu jël site UNCHK bi ñu jël https UNCHK non on clique on entre dans YouTube, on entre dans YouTube, on prend le lien de la clé du monde numérique pour voir, on prend le lien, personnaliser la chaîne, information générale. Ok, on a le lien ici. On a le lien ici. HTTPR W affaire yooyu noonu léegi dañuy ñëw ñu jël lien bi ñu def CTRL C exemple on sort et on vient ici, on met CTRL V, on fait CTRL V. Je pense que amul beneen HTTPS. On clique pour supprimer les deux HTTPS là. Ok, on a supprimé ça et on dit dans survol, on clique ici pour changer le survol, double-clic, on fait bleu foncé et on fait le clic en vert, double-clic ici en vert et on va voir ce que ça donne maintenant. Si on fait ça, on va voir, on va changer cette fond là, le fond en jaune, couleur jaune. Ouais, si on enregistre pour voir, enregistrer sous format bu fekkee ne affaire yi la doo ko enregistrer format PDF pour impression mais PDF interactive nga koy enregistrer pour nga mën a am sa information yi yëpp. Man ngeen def ay affaires yu gën a développé avec ça dañ lay won seulement la base bi après ngeen def des choses plus avancées. Bu ngeen ñëwee fii exporter PDF interactif moo nekk nii, PDF impression bi doo ko jël mais PDF interactif nga koy def et on l'enregistre dans univers graphique pour voir. On enregistre dans univers graphique, on fait court. C'est court comment ça? C'est court combien? Supposons c'est court 4. Ok, PDF interactif et on fait enregistrer. Si on met enregistrer ici, on peut le dire afficher après l'exportation comme ça boo ko enregistré rek après da lay indi le format PDF bi une page et tout ça, on fait exporter. Si l'exportation est finie, on va voir notre résultat maintenant. On va voir notre résultat. On a ça. On a univers graphique comme ça. Si on clique sur ça, si on clique sur cette ligne, vous voyez, on peut dérouler de haut en bas pour voir la liste. Vous voyez, on a univers graphique et on a les noms. Vous voyez, on a les noms, on a univers graphique, on a suivant Ndiaye créateur, après Aziz, après y a Matar, Badara, ñoom ñëpp après mën nga am noonu mën nga def nii vous voyez pour dérouler entre les kii. Léegi bii moo nekkoon case pour valider bu fekkoon ne dañoo am beneen page vous voyez bu fekkee dañoo am beneen page boo cliquer foofu dala yóbbu si page boobu noonu mais on n'a pas de page. Si tu cliques tu valides ou bien ñu ne la cocher garçon ou fille bu fekkee garçon nga cocher case garçon bu fekkee fille nga cocher case des filles. Et ici on a notre lien dedans mën nga bind fii nii si biir avant ngay egsi fii mën nga bind fii nii si kaw qu'est-ce qu'on peut faire ici
on peut écrire fii cliquer ci lien bi pour bu fekkee da nga bëgg a dem ci béréb sangam ou bien cliquer ci lien bu fekkee da nga bëgg a def dem ci li univers graphique wala bu fekkee da nga bëgg a dem ci la clé du monde numérique wala bu fekkee da nga bëgg a dem ci benn lien quelque chose comme ça li mën koo def PDF nga enregistré ko sa gars yi boo cliquer fii dalay laaj voilà boo cliquer instant yi nii sur bi instant yi yaa ngi gis dugg na YouTube c'est parce que lien bi dama ko def ak sama chaîne YouTube vous voyez boo cliquer directement da lay indil la clé du monde numérique après mën nga arrière mën nga def fii nii ci kaw nii cliquer pour dem fenn pour cliquer pour dem fenn li ma doon def sànq mooy survol et clic quelque chose comme ça lii la doon jëriñ tey instant yi ma ngi nekk en bleu bii nii léegi su ma defee survol bi nii dafay nekk bleu foncé vous voyez bleu foncé mais su ma cliquer dafay vert et en même temps dafay dem moom mooy wane ne clic nga ko et vous voyez damay yóbbu directement ci sama chaîne YouTube donc lii la indiloon tey ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi on est à 393 on a commencé de 0 jusqu'à 393 donc yaa ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi ci aim yi ci commentaire yi aussi ñu ngi gis lépp macha allah ñu ngi leen di ñaanal la jàmm di ko sàkk ci yéen di leen ñaanal la kooru jàmm merci